أسالم الذي يكمل الأمل بمبيا يموت لي نمجا ساليو ساليو ويويداني يلوى دكل لنتو تتعين ويسر إنسال هل تورنا كن إحسان تنان سر إنسال يالنا ندون أي مريد تدوني كنتاكم بوب سر إنسالي ونغل ديكو دولي yalla no don talibe serigne bi ta sarti nek lu len touti tayno way serigne sal al tuwar na ko ne san xale bobu bima ko gisse nim beugé serigne salihou mbacké daf ma yem lima serigne touba jidal ci yeen ko ko and ak yeen dama koy and ak yeen rek ci kaw ñi moma jidal ci kaw jidal gim ko jidal ñen top ma ñen top ma ko ñi waay jeex la buma jito dama len di jex rek di len gessu rek moy seenu taxaw nek len buma len seenu ci di taxaw nek len rek mo seen ci mo def la yeen buma gessu gisuma len ni dina depp dajje dajje ak yeen.